asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli ji mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu nuyoo xalifa général kullu murid di sëriñ Muntaxa Albasir di ñaan sunu borom kattanal ko ci liggéey bi muy liggéeyal maamam teg ci rakkam ju baax ja sëriñ Cheikh ibnu sëriñ Saliou teg ci sëriñ Moustapha ibnu sëriñ Saliou teg ci rakkam ju baax ja sëriñ Mourtala Mbacke ibnu sëriñ Saliou di ko ñaanal sunu borom guddal fanam dëgëral taxawaayam ba liggéey bi muy liggéeyal woy juróom ba sunu borom kattanal ko ci bis boobee nag jëw riñ Ablaye Mballo fas yéene koo amal juróomeel bi yoon ñu ko fi ca Géejawaay bis ba nag danañ ca ànd ak soppe yi Serigne Saliou ba nga xam ne jëwriñ Ablaye Mballo moo ko jiite ànd ci ak daayira Nahjul Hadaajul Aaj ñu fas yéene wàcce ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett fas yéene ko jagleel sunu sangu ba tedd ba di Serigne Saliou Mbacke sunu borom yokk koy leer tas ñu ci barkeem bis ba nag ka koy waxtaan di Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwaan waxtaane dundub Serigne Saliou nañ fa jàng ay xasida di ci woo njaboot su Serigne Touba gi yëpp bis boobee nag ña ngi ci woo umma islamique gi yëpp ca Géejawaay commune Wakhinane Nimzatt ca stade Ndiarème ba ca ginnaaw foyer ba wax kat ca coom sam bis ba nag dëgmal nañ ko muy le 28 décembre fas yéene cee ànd ak partenaire bu mag boobee di Géejawaay TV mu fas yéene ko def direct ci woo mbokki taalibe yi di ci woo mbokki umma islamique gi yëpp ñu ngi leen ciy woo وسيلتي